xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD protection des mineurs ak prédateurs sexuels la ñu interpellé ci Golf Sud commissariat d'arrondissement bu Golf Sud daan nay jeexal le 7 avril 2026 ab assisement d'un individu âgé d'une soixantaine d'années maanaam kon benn waa joo xam ne ay atam ëpp na juróom benn fukk ngir harcèlement sur mineur pédophilie ak li ñuy wax tentative de viol ak acte contre nature. victime bi ab élève la buy def classe troisième moom mi di daan nañ koy aborder par la mise en cause à bord d'un bus de BRT à la gare du Golf Sud prétextant un intérêt pour les études de l'adolescent. la sexagénaire ci boobu nag daal daan na koy proposé ngir nag mu daal di koy prêter des manuels de mathématiques mu daa koy abal kon ay manuels yu ñu jëfandikoo ci wàllu mathématique ngir mu daal di préparer kon ay examen parvenant ainsi à obtenir ses coordonnées téléphoniques. ci loolu nag daal ci ay optation de numéro de téléphone suspect bi ci boppam daan na instaurer ab climat de harcèlement via des appels répétés avant même de formuler des propositions à caractère sexuel ci loolu nag daal kon muy wane ni courage boo xam ne daan na koy am ak maturité boo xam ni bu exemplaire la moom mineur bi daal di alerter la police via la centrale de Dakar waaye itam daal accepter de participer à un dispositif d'interpellation feignant d'accepter une invitation au domicile du suspect. Le 7 avril 2026 bi 18h00 jotee ab opération de surveillance daan nañ koy déployer ci cité Alioune Sow dès que la victime a pénétré dans la chambre de mise en cause les éléments de la brigade de recherche daan nañ fay def irruption suspect bi ñu daal koy bett moom mi mu doon def en tentative de passage à l'acte en possession de matériel de lubrifiant jamono boo xamee nag daal ñu ngi sollicité ab rapport sexuel ak mineur boobee bi ko yóbbee ci locaux commissariat bi nag daal moom individu bi daan nay reconnaître intégralité des faits qui lui sont reprochés waaye daan nañ koy placer en garde à vue pour harcèlement sur mineur pédophilie tentative de viol ak acte contre nature moom mii de dinañ ko defee rek ci kanamu parquet bi ci boobu la procédure. la police nag jamono ji kon daan nay resté di des kon di mobiliser ngir daal di sàmm waaye tamit ñi nga xam ne ñoo askan waaye tamit daal di leen di woo ci ñoom ñii nag daal ñuy woote ci lu amul fay dara ci numéro bii di 800 00 17 00 pour bépp information boo xam nag daal kon bu am njariñ la ngir lu jëm ci mbir yooyu. doute sérieux 16 pages pour sauver Sonko. Les avocats du premier ministre Ousmane Sonko day daan nañuy transmettre à la Cour suprême ab mémoire bu toll ci 16 pages loolu ne daal ngir ñu daal di mën a am la révision du projet en diffamation bi nga xam ne moo ko doon opposé ak client bii di Mame Mbaye Niang. objectif principal bi nag daal ab démarche la bu ñu am ngir annuler pur et simple de l'arrêt rendu par la cour d'appel le 8 mars 2023 bi nga xam ne day condamner le leader du PASTEF alors opposant à 6 mois de prison avec sursis et 200 millions de francs CFA de dommages et intérêts. décision boobee nag daal daan na nekk lu définitif loolu kon daal di tax ba Ousmane Sonko mi mënut a bokkoon ci élection présidentielle yu 2024 l'argument central de la défense daan nay teg kon ci article 92 alinéa 4 de la loi organique sur la Cour suprême bi nga xam nag daal lay tax ñu daal di mën a réviser lorsqu'un fait nouveau se produit selon les conseils du premier ministre maanaam kon bu dee lu bees am na dinañ mën a càmbaraat boobu la mbir ci loolu kon ci lañ ko daal di teg bu ñu sukkandikoo ci léegi ko nag rapport bu l'inspection générale des finances UGF daal di constitue précisément cette pièce inconnue lors des débats ba tey loolu nag daal ñuy affirmer que ni document boobee document bu authentique la waaye ci loolu nag daal ñu daal di jàpp ni kon loolu moo tax ñu daal di bëgg ñu tijjuwaat boobu le projet ci fond rapport boobee nag daal dafay disculper Ousmane Sonko en confirmant l'existence d'irrégularités imputables à l'autorité des tutelles de l'époque en l'occurrence Mame Mbaye Niang. absence am nag daal ci projet initial bi loolu yi daan nay fausser jugement bi nga xam ne kon tey jii moom moo créé ab doute sérieux sur la culpabilité du condamné. Par ailleurs, les conseils du premier ministre ñi ngi écarté nag daal fermement l'idée que la loi d'amnistie rendait ces recours sans objet ba tey ñu fàttali nag daal amul benn loi boo xam ne daal war naa porter préjudice aux droits des tiers dès lors que Mame Mbaye Niang réclame toujours le paiement de dommages et intérêts au titre des intérêts civils. Ousmane Sonko conserve le droit de contester le fond de son patrimoine et son honneur. Face à ces enjeux nag daal défense ci boobu ñu ngi demander d'abord la haute juridiction ñu déclarer recevable le recours introduit par le procureur général ginnaaw tam ñu annulé l'arrêt de la cour d'appel ainsi que le jugement du premier ministre instance. Enfin, les avocats réclament le renvoi de l'affaire devant une nouvelle juridiction d'appel pour nag daal ñaar amal un projet contradictoire intégrant cette fois le rapport de l'UGF
comme à pièce centrale des débats complets le quotidien d'information moom moo xam ne lu nu mel. ca Mbuur ab aawo moom mii day moo daal défiguré ko épouse am ginnaaw mbir mu banaal ab violente altercation kon bu am ci diggante ñaari mujj ca Mbuur moo mujjee ca tribunal d'instance ci mbir mi nag daal mi ngi commencé ci ab mbir mu banaal lool maanaam daal kon ci ab canette de boisson ci la jógee F Sow di première épouse bi maanaam daal moom mi kon soxna sa ab immigré la Mbuur waa daal di installé ca Europe moom mi daan lay jot ci parent am nag ci domicile conjugal am dans le quartier ginnaaw raay elle se retourne alors vers sa co-épouse Oumou Dioum chargée de gérer les prévisions des fêtes pour obtenir un canette refus catégorique il n'y a plus la dernière a été bu par mon fils maanaam kon daal doomam ci boppam moom moo naan boobu lépp kanet ci loolu yi bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi nga xam ne moo fekk woon audience bi nag daal mu daal di jàpp ne loolu yi ab humiliation délibérée la alors que leur mari avait acheté 3 caisses de boisson maanaam kon nag daal seen jëkkër ñetti caisses de boisson la jëndoon premier épouse bi ci moom daal nay éclaté de colère maanaam mer ba futu ci waañ bi dissude na daal dégénéré F Sow ci boppam daal di jël ab pilon pour assassiner 2 coups dans le dos de sa rivale Oumou Dioum daal di perdre connaissance n'était pas au bout de ses peines à sa co-épouse se saisit d'un objet tranchant pour lui lacérer le visage au niveau de la mâchoire ci intervention voisin yi nag daal ñoom ñoo ko daal di ñëw ngir extraire ñaareel bi des griffes de sa rivale victime bi ci boppam daan na ci génn ak 10 jours yoo xam ni incapacité temporaire de travail lay am ci baar bi nag prévu minute ci boppam daan nay tenter de minimiser les faits daal di évoquer ab simple gifle et dénonce les caprices de sa co-épouse ginnaaw ba nag mu daal di présenter ay excuses am surprise générale nag victime bi ci boppam daan nañ ko accordé daan na koy baal daal di renoncer bépp demande de dommages et intérêts daal réclamer uniquement le respect pour une cohabitation apaisée maanaam bii ñaaree la wax. malgré désistement boobee nag daal le quotidien groupe Futurs Médias daan nay xam ne tribunal ci woowam daan nay xam ne F Sow moo def lu ni mel ñu daal di koy condamné kon ab peine bu toll ci 4 mois yoo xam ni du ko tëdd 1,143 milliards yu ñu sàcc ci UBA day fukki réew la daal di laal ay pirates yoo xam ne dañ ko repéré ci réewum Sénégal grande révélation sur la case du siècle un vaste fraude bancaire boo xam ne dafa visé UBA daan nay révélé beaucoup de entendu que prévu le Sénégal n'était que la face visible de l'iceberg maanaam kon Sénégal mën nañu wax ni mooy li ndaw rek li feeñ ci li nga xam ni moom moo xew. révélé l'observateur le journal mi ngi fàttali nag daal ci guddi 30 jàpp 31 janvier 1143 milliards de francs CFA la ñu daal di retiré frauduleusement ci ay compte de 81 clients au Sénégal au moins de 3421 opérations daan nañ koy amal dans des GAP à Dakar Thiès et Kaolack agence des Parcelles Assainies nag daal daan nay enregistré li nga xam ne moom moo ëpp ci xaalis mooy 314,943 millions suivi de l'agence Bourguiba 191,276 millions précisé la même chose bu sukkandikoo ci quotidien d'information bi de daan na xam ne banque bi victime la ci ab opération mafieuse exécutée simultanément dans 10 pays à travers l'Afrique jamono bi nga xam ne daal pirate ñu ngi doon opéré depuis le Sénégal des retraits identiques daan nañ koy def ci UBA Libéria Guinée Conakry ak Côte d'Ivoire ak Burkina Togo Mali Kenya Tanzanie RDC ci loolu kon nag daal di ay dëkk yoo xam ne jamono ji mbir ma daan na fay am mbir mu doy waar loolu abonné leen ngeen activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen